di waat ni lépp lu ma fi wax dëgg rek lay doon. Imam Mohamed Diène ndax xam nga li la fi indi. waaw. Imam Mohamed Diène dañ laa tuumaal ci ab plainte collective maanaam dangaa xañ ni seen jaami bakkan kenn talatul sëqat gone yi fa watuñ mag ñi xewatuñ rajo du tàkk bal du bonde bool du yëngatu nga aaye leen grande place yi ak daje jànq ji loolu la ñuy laaj ba xam yaa ko def waaw wala déet. defee ma ko ni ñu ko waxee. noo ko defee ak nu mu demee. ginnaaw bi ma sante yàlla julli seenante mi ñu war yoon madame la juge li ñu may tuumaal teg ko sama loosi defee ma ko ni dëgg rek laa fas yéenee wax bi ma yàlla dénkee xam-xam la ma sas waa penc mi fal ma jiital ma xanaa madame la juge xanaa ko jiite di nga digle wala nga tere. Imam Mohamed Diène kon yow jàpp nga ne am nga sañ-sañ di digle ak di tere. ci lu wér ndax yàlla moo ma dénk penc mu dëng te bew ay xale yu xamadi ak ay mag yara di ko ak seen sago. Talla Sarr continue Imam Mohamed Diène. di dëgg na lu xaraam di xaraamal dagan fi yàlla waruloo toog seen xol yi iblis moo fa toog madame la siis jéem a yëkkat iblis moom delloo yàlla palaasam mu nga tax a tàbbi si bunt bi te sax lu xaraam day dëgg di xaraam ak lu mënti xew ñu koy daganal ñu di fitna ngay doon te yàlla sax moo ñu wattandiku noo fitna wattaqu fitna te ay kaddu yam si bopp borom lii moo nekkoon samay kaddu madame la siis. Merci Imam Mohamed Diène. Madame le procureur, la dossier est à ta honneur. na gaaw. Madame le juge, Imam Mohamed Diène yow li mu fi wax yëpp si yan paramètre moo ko nattee. ci paramètre ruuxut dara. ah bon kon yow ni nga jàppee priorité. seel tegu ruuxut dara bakkan. ah bon kon yow da ngaa bëgg a wax bakkan baaxul. kay. Objection, madame la juge. Attention, sama client bi dafay taxaw puis tontu ay question mais pas ngeen koy tuumaal lu mu defu. Objection rejetée. Objection rejetée. Madame le procureur, vous avez continué. Imam Mohamed Diène yow bu mën a dégloo bu baax da ngaa aj sa bopp si priorité bu keneen defee lu safaanoo ak li nga jàng nga bëgg koo at si ak ci réserve en kay maa ngi doog a comprendre kii kay lii moo tax nag mu ta jëflale ak société bi ndax daf leen a xeeb c'est terminé. Merci. Maître Fagnon, si vous avez des questions, Maître Fagnon, avocat de la défense, si vous avez des questions, vous avez la parole. Madame la juge nii naa la madame le procureur maa ko Imam Mohamed Diène lu tax waa dëkk bi amee la ku jóg rek tudd sa tur. ñeewantal ak bëgg leen yóbbu ci yàlla ak seeni jikko wàcc lool. ana la nga jàngoon lépp yaakaaroo woon sa jàmm mi ngi sa kër nga toog jàpp sa ñàmbur mukk ndax beneen jugement moom mee xaar ëllëg di seetaan lu ma waroon a faj. Objection Imam Mohamed Diène est-ce que ni ñu koy fajee noonu la demee. Objection rejetée. Poursuivez. Maître Fagnon, vous avez continué. madame la juge dama bëgg sama client bi ngeen digloo ko xel te bañ ko digloo xol parce que moom sàmm la bu ëllëgee dañ koy laaj naka la daan sàmmee njabootam ce n'est fini madame. Merci. Imam Mohamed Diène, vous gagnez votre place. Monsieur Bara Ndiaye à la barre. Monsieur Bara Ndiaye, yéen a tuumaal Imam Mohamed Diène ci ab plainte collective est-ce que mën naa xam ni mbir yi demee. maa ngi yëkkati sama loxo ndajoor di wax ne lépp lu ma fi wax dëgg rek lay doon madame la juge ñun xamari ñun waaye xam nañ bu baax àq ak yelleef dayoo imaam si diine woyofal lañ ko ki woyofal mooy ki woyofal diine te bu dul dara nit moo tax sariya wàcc kon kay nit moo fi bàyyi sariya te madame la juge fi ne kay weesuwul fu la waa pénc mi gis seeni fin na tëf gis nga ko bëgg a xaraamal lépp xatal te ko bëgg a lijjanti ñëpp ak fépp ak lépp yëgoo ko waaye yaa lépp mbir nag ko si lekk ba suur war a may jàmm ña koy soog a ñoom ñu tàqamte imaam nag moomuñu te attelewuñu ko suñu jëf te madame la siis alxuraan ak hadis ñëw ñu fi ngir xatal loolu moo nekkoon samay kàddu. Merci. Silence. La silence est exigé. Madame le procureur, si vous avez des questions, vous avez la parole.
monsieur Bara Ndiaye xañ nit ñi liñ bëgg ndax yow certifié sa de plainte yu ñu fi indi naqaru mbooloo la xanaa doo man ñoom ñépp a nekk si ak jubaj ndax lan sa jàng mu sori imam Mohamed Diène bàyyil xel mi jàkka ji nga jiite mais yow doo jiite dëkk bi nag am nañu ko amee te sa loxo lim bii nag am na lu muy wàññi si ba di ñu xoolee imam c'est terminé. Merci. Maître Fagnon, vous avez la parole. merci madame la juge dama am lu ma bëggoon a laaj bala maa tàmbale ñan ñoo tànnoon imam jiital ko yéen la madame la juge man sax dama rus waaw gàcce laa am mais imam Mohamed sama client ci dëgg la ne ndax wax na ni moom la fi yàlla teg ginnaaw ngeen tànn ko doyloo ko ci seen kanam mu war a corriger actes yu légers ak ikaatu danger yi te madame la juge waa ji lu muy wax ku ko dégg dëgg xam ne dafay wut fu mu yafalee bakkanam te yafal bakkan nag àndut ak yafal ruux di daani laa yatamiaani alxalaalu bayyinun wal xaraamu bayyinun. Objection, votre honneur. Objection rejetée, poursuivez. madame la juge sama client bi suusu fi dara ndax li xaraam leer na te li daga nit leer na nañ te madame la juge nit ñi dañoo texe ku leen woyofal lu ñu sib rek ñu jàll ca la xaraam te madame la juge sama client bi lu mu def min baa bi soddi sora tey fat di ñaq te madame la juge nit ñi ku leen woyofal nag ñu tas àdduna te ku tàmmul woyof nag sa ruux du aju merci madame. Mais madame le juge, objection. Objection rejetée. Attendez, Maître Khoudia Ndiaye, s'il vous plaît. Merci beaucoup, votre honneur. Maître Fat Ñam, la chef de avocat. ay reeta sanga ma def dina danga rus ñun dañoo tànk boole si xaat madame la juge gis nga plainte bi société bi indi dañoo soseeg moo tax mu xam ne jenn bi lépp luñ ko waxal moo ko def waaw ndax du dundee diine imaam bu ko bëggee aj ci xóotu ruux rek bakkan dana xaru ndax mu tëddee woon te gis nga légère bu ànd ak danger moo tax nga mën a dégg originalité imaam ma laaj la li nga yor ku la ko dénk yàlla wax nga ko imaam moomoo te yëfi jàmbur nag borom rek a sañ àtte te gis nga imaam safara ak aljanna imaam mu xamee même boo xama yoon sax di yow yaa ñu fay yóbbu madame le procureur bu nu jaawalee def lu xaraam ak nekk su lu xaraam def dafa am sabab nekkin nag jikko la te alxuraan sax jikko bu jagadi la ngaañi te gis nga imaam ak légère léeg-léeg ay jàngale doon ci ruux te loolu sax abu sari wax na ko inni laa tajibu nafsi bi say iminal baatilin gis nga neen bu la dee taxatal sa dëkk dinatul neen waaye jumtukaay la si gàttal madame le juge imaam mi dëfulu di yëg boppam waaye gën fi sell kenn merci beaucoup. Merci. Madame le procureur, si vous avez des questions, vous avez la parole. gis nga madame le juge imam Mohamed Diène mii ak avocat am bi li ci wax tegul fenn mais imam moomuñu fu fekk laa nga tas ko mel ni moomam jàmm gis nga madame le juge société bii dañoo war a dund ak seen teeyaayu bakkan te imam mii loolu leen a xañ dafa mel ni sax dafa jël place 6 di 6e place te lenn rek laa lay demande gënuma laa xam yoon ko applique la loi se demande son arrestation immédiate et sa conduite à justice se dirait en prison 2 ans de prison ferme je condamne j'exécute c'est terminé. madame la procureur dama ne dëgg la imam moomuñu waaye dafa nekk en bonne citoyenneuse moo tax muy régler dëkk bi te ab dëkk nag dafa war a am ordre ak discipline te madame la juge trouble à l'autorité publique bi ngeen tuumal sama client bi fan lay tegu te désordre total moo am si dëkk bi. waxuloo dëgg maître. na ma damay may de dama ne désordre total moo am si dëkk bi te sama client si alquran lay sukkandiku te mooy li dëgg du may yàlla nag ku la koy fànqal boo ko jàppee noonu sa xel a gàtt. maître ñoom yow may ñu
gis nga ginnaaw alquran boobu ngeen làqatu santaanewul tooñ li mu santaane mooy maslaa ba am li nga bëgg fii nag ku fi bindoon di tama doo mucc si gala ju tëggkat ak fi jamono toll ku fi jaay tàng diine ak a tengal déggoo jamono ak diine yusul diine dara diisu si te yow sax sa client bi dafa xewi ma ne nga mesurer say parole. waaw dafa xewi gis nga ay test kese yoruñu pencu ma ne texte du ma sa xew lam daan firi démb lay firi tey bu ñu kenn damm. te gis nga yow sa client bi dina ko tëj ba dama caabi ja loolu la ñuy xool nañ xool ba xam yaa ko moom ngay def ak sa gàttaay maa la jëppi yow cib. sa bopp de Merci. Monsieur Bara Ndiaye, vous gagnez votre place. Merci. Alors, après concertation, Imam Mohamed Dieng tuuma gi ñu teg ci kaw bakkan ndax ñu àtte ko ci législative ba faaw ndax ñu la àtte ko ci législative ba faaw loolu sax Imam Mohamed Dieng ñàkk a xam xarañu yàlla la ki baax rôle mooy ignorer ñu yees donc suivons les articles 3, 6, 9 du code de révolution humaine la cour déclare une corrélation parfaite maanaam anduru ak nafs jàpp bu amul yemukaay ngir ñu mën a dabaatal ñàkk a miinante ba faw merci pour votre aimable attention la séance est levée.